loolu ndax léeg-léeg da ngay dugg ci benn ëtt fekk fa famille boo xamante ni seen papa dee na ay rakkaa fa nekk ak ay mag ñu war ko séddoo ba ci biir loolu am na ñoo xamante ni tey bokkoon nañ ci xeex bi tey doon réunion doon nangam te wàññeeku na génneen àddina léegi bu ñu génnee àddina ñu war a miraas seen kër ñooñu am nañ ay doom Pikine am nañ ay doom Malika seen doom yi war a ñëw séddu ci miraas boobu xanaa bu fekkee ni président day yëkkati nit ñooñu war naa xam ni moom dañu ko jiital ngir mu teral nit ñi dañu ko jiital pour mu suturaal nit ñi mais nag lii mu dénk ñi mu dénk mbir mi li ñu bëgg def nii jaaduwul tey jaaduwul ëllëg. parce que yéen a leen jóg daal maanaam tant que rek la ñu situation. loolu incha allah xool xalaatu ko xel moo xalaatul jug gën a ci mbedd loolu moom ku ne xam na ni moom vraiment jarul sax nit di ko xalaat ndax bala ñoo jug ci suñu kër bu dem feneen dañuy jox lu leer imma dañuy jox ñu jënd lu mat jënd kër waaye wala boog ñu jox nu suuf sii nga xam te ne ñun ñoo ko moom suñu bopp ñu dëkkee fa ndax loolu moom moo jaadu. sang bi am na beneen problème bu ci posé wu gis nañ ni 2 fois 2 voies lañ wax mais tali deuxième voie bi ci boppam dafa sës ci kër yi loolu est-ce que du danger par rapport ak situation bi nga xam ne moom la ñu waxoon ci plan initial bi. xam nga loolu bokkoon na ci li ñu gënoon a jaaxal mooy trottoir dafa am solo ci ab tali rawatina dëkk wante ne village la am na dafa bëri ay xale yi war a génn ay école sës ci kaw tali bi nga jël trottoir boo xamante ne nii matul sax 2 mètres maanaam da ngay gis trottoir day sës rëkk ci kër yi loolu dama jàpp ne président yëgu ko dañu woon sax dañ koy photo boo lekk ak suñuy lettre yam te ñu déposé nañ ko foofu ci moom ñu ne non jaru ko comme bind nañ ko lettre bu gisee lettre bi dinañu oo ñu waxtaan ak moom ngir benn problème bañ a am mais liggéey bii moom lu yiw la ci jublu woon lu baax la ci jublu mais ñi mu ko dénk gëm naa ni fas yéene si def lu baax dama xamul ndax ñoom dañu koy def ngir sakana seen i poste ñoom ñu mu dénk liggéey bi wala ñu leen bëgg a sacrifier ñun nag incha allah rabbi waa Yëmbal duñ nangu mukk ku ñu sacrifier ci ay caaxaan incha allah rabbi. wax tubaab. allez-y. da ngeen di suy ca place. on demande la permission au chef de village même avant de commencer. on a fait une faute. maa ci kan ba. di ngeen di créer dafa grand de l'ingérence. déedéet. incidence diplomatique. dañu am on s'excuse. suñu protocole bopp. waaw nous on s'excuse. c'est le fils du Khalif moom la ñu jox c'est le village vous êtes mon ami. mu ubbi. voilà. allez-y vous attendez. bon salaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu képp ku fi teew. di masawu ci itam ci coono yi. li nga xam ne si moo ñu fi tax a taxaw. dajaloo fii. man la Ibrahima Diop chef de village Yëmbal. Yëmbal Sud comme Yëmbal Nord. dañu am loo xamante ni si dañu métti. ndax président bi nga xamante ni si bëgg na def département muy département de Kër Massar muy son nouveau bébé ñun dañ ci ànd ak moom accompagner ko ba loolu yàlla def tey mu taxawal ko kon à notre retour bu fekkente ne dafa war a def lii nga xamante si mooy voie 2 fois 2 voies yi ñu waroon na def 2 voies rek ñu waxtaan ak moom mu ne da koy def 2 fois 2 voies kon kooku dañ ko ci féliciter di ko ci remercier bu baax a baax parce que loo lu ñu yàkkamti woon la bu yàgg waaye nag ñu am ci aw métit ndax Yëmbal da di village boo xamante ne si village traditionnel la bu durée de près de 300 ans ñi fi nekk nag mu am un problème culturel mais am un problème cultuel loolu dañ ko war a jël en compte ñun ay lébu lañu fii ñu dugg nekk dañu fi sax fas yéene fee dee ñu fas yéene fee suul kon tey bu ñu demee ba nga xamante ne si président jël na ne léegi dañ ñi fi nekk sës si tali bi impacté yi dañu leen di jële foofu ñu ne pour defal tali bi d'accord mais nag dañu leen di war a fay lu ko jar ndax teeram bii nga xamante ne si projet boppam la ba mu koy def la mu fayoon nit ñi dañoo bañoon waaye dañ ko revoir à la hausse ba ñoom ñu tàccu kenn ku nekk dem uti sa kër ak bopp am ñoo xam seet taxaw nañu bokkuñu woon ca programme bi waaye dañoo ñaanoon yàlla bokk ci ndax la ñu leen fay def ko jar Cambérène nekk suñu voisin fii la ñu leen fayoon bu njëkk dañu ko bañ ñu waxtaan ak ñoom ba ñu fay leen loo xam ne si jaral la leen
donc village bu mel ni Yëmbal ñu ñëw rek taxaw dama dégg léegi ngeen di wax naan négociation am na déedéet amul négociation da ngay toog ne man nangam laa man la manuma loolu lii laa man ñu waxtaan ba juboo waaye xëy rek ñëw daan ne 15000 francs le mètre carré la ñuy fay ku bëgg a jël ku bëggul bàyyi loolu du ay wax loolu loolu du ay wax dégg nga ñun jaayuñu dañ noo fekk suñu xam naa am njaay la ñuy dox si waxaale sax waaye ñun jaayuñu dañ noo fekk ci suñu dëkk ñu sax fi ay reen ñu bëgg ñu fee jële waaye kala ñu fiy jële kay da nga ciy dagal ñuy dagal nag loo xam si lu ko jar la waaye 15000 francs le mètre carré boo ko calculer 150 mètres carrés ñaata ah 1 million 250 ah 2 millions 250 000 mais 2 millions 250 000 location këru ñaati weer la xanaa pour 6 mois la après nga génne dem taxawaalu ci mbedd mi ñun non ñun joxewuñu suñuy kër pour wëlbatiku dem di luye ji dañuy joxe suñuy kër pour ñu jox ñu lu ko jar ñoo xam si bu ñu la joxulee faneen ñu mën a dem jëndiwaat faneen te itam même nit ki bu fekkoon da nga ko joxoon sax loo xam si jar na ko xanaa dina am dommage d'intérêt koo xamante ne si yow si waxuma yow sa bopp am nga 60 ans wala nga am 70 ans te sa maam fii la juddoo sa baay juddoo fi wala sa yaay juddoo fi yow nga juddoo fi ba am 70 ans wala 80 ans mooy problème culturel bi ma doon wax ba problème culturel bi ñu doon wax ñu bëgg la fee xëy yëkkati jógal jëlee la fi xanaa kay loolu dina am dédommagement boo xamante ne si sax dina ci war a tegu mais pour 15000 francs le mètre carré tout court ku bëgg a jël ku bëggul bàyyi loolu du fi am nekk ñu si pays de dictateur te président yaakaar nañ ne du dictateur am moom lañ ñu yaakaar kon tey li ñu bëgg daal mooy ndaw yi nga xamante ne si moom la ñu fi yabal moom la fi yabal te la nga xamante moom la leen wax xaj na defuñu ko wala seen mbiri bopp la mu woo leen waxtaan ak ñoom wala mu woo impacté yi baa mu woo kilifa yi table ronde waxtaan ak ñoom loolu mën nañu ko dégg muy débat boo xam si débat bu sérieux lay doon ñu toog waxtaan ko ndax nag dëkk bi du waa dëkk bi rek moom dëkk bi Sénégal ak moom dëkk bi ñëpp la ndax tali bi tey ñu ngi koy def mais tali bi waa Yëmbal rek moomuñu ko Yëmbal ñëpp ak moom kon projet président le président xoolaat gaayam yii mu yebal li ñuy def te dara tegu ci yoon mu woo leen wax ak ñoom wala mu woo impacté yi ak kilifa yi toog waxtaan ak ñoom loolu mooy li ñu bëgg ma danaa ci dolli leen nag ab talib kese doyul benn tali bii rek doyul ñun amuñu benn débouché ci autoroute bi à péage pour nga dem ci autoroute à péage bi da ngay dem ba Thiaroye-sur-Mer wala nga dellu ginnaaw ku jëm Dakar waññu ko dem ba Kër Massar pour mën a jël autoroute à péage kooku jaru ko amuñ ci benn débouché wala boog même VDN bii nga xamante ne si mi ngi ci suñu suuf ñun amuñu foofu ñu mën a jaar ba dem fa li ñu ci am mooy benn mbedd boo xam ne si mi ngi nekk ci diggante Asegna ak Cité Gàddaay te baaxul ñaari oto xajuñu fa bu tawee mu inondé kon ñun fu ñu jëm Thiaroye Gare bu tawee mënuñu fa jaar kon ñun dañuy dëkk boo xamante ni si dañu enclavé ci biir Dakar ba pare enclavement nag bu ñu ko daan xool sax dañu ko daan seet ci dëkk yi nga xam si mi ngi ci àll bi waaye ñun ñooy dëkk bi nga xam si dañoo nekk ci biir banlieue Dakar ba pare nekk kaw ca kaw ga ñun loolu lañ ñu def te loolu nag du lu day loo xam si mënuñu ko accepté waaw jërëjëf macha allah ay kër te ñoo joxuñ ñaar dërëm nga bëgg a yëkkati bëgg di jox ay 60 ngeen fay. Alors vous vous présentez waaw. Je réponds sous le nom de Papa Amary Seck. Je voudrais lancer un message au président de la République. Nous voici dans la grande mosquée Layène. À nos côtés, Serigne Cheikh Gallo Laye, représentant toute la communauté Layène. Et tout le monde sait ce que Yeumbeul représente dans la communauté Layène. Mais également du chef de village El Hadji Ibrahima Diop, notre père. Excellence, Monsieur le Président de la République, le 21 juillet 2016, vous aviez procédé au lancement des travaux d'élargissement et d'aménagement de la route des Niayes, du rond-point Liberté 6 à la station Shell de Keur Massar. Dans le communiqué,
du Conseil des ministres du 16 mars 2022, vous aviez indiqué au gouvernement l'impératif d'accélérer la finalisation des travaux de la route des Niayes. Excellence, Monsieur le Président de la République, devant l'importance de ce projet, dont l'objet est entre autres d'améliorer les conditions de trafic et de sécurité des zones traversées, de réduire les coûts d'exploitation des véhicules, de promouvoir le développement économique et social de cette zone d'habitation dense. Yeumbeul ne peut que t'accueillir de gaieté au cœur. Car à son terme, les travaux de cet axe régleront définitivement les difficultés de mobilité des usagers dues à l'étroitesse de cette route. Conscient de cela, le collectif des impactés du tronçon Yeumbeul, qui réunit plus de 190 familles, vous réaffirme sa disponibilité, son engagement et son accompagnement pour l'aboutissement de ce projet. Cependant, force est de constater que les responsables en charge du projet, dans la phase de conciliation, ne tiennent compte de plusieurs facteurs. L'ancienneté de la localité, Yeumbeul est plus que tricentenaire, c'est-à-dire plus de 300 ans. Une ville où il y a une forte présence de la communauté layène, comme je l'ai dit tout à l'heure. Les réalités locales. Les habitations sont des concessions. Une seule maison peut appartenir à plusieurs personnes. Et l'existence d'un jugement nommé 808 unique, que vous connaissez pertinemment. Le collectif souhaite donc la reprise en compte de ces aspects, un recasement des familles qui le méritent amplement, parce qu'ils ont leurs anciens parents ici, leurs arrière-grands-pères. Ils ont tout pratiquement à Yeumbeul. Et ils souhaitent mourir ici et enterrer ici, dans les cimetières qui sont côte à côte avec la mosquée. Afin d'éviter toute dislocation et un dédommagement à la hauteur du préjudice, tenant compte des coûts actuels des matériaux de construction. Parce que lorsque vous faisiez vos expertises, il s'était trouvé que le prix du ciment était à 65 000 francs. La tonne. Aujourd'hui, si je ne me trompe pas, c'est à 74 000 francs. Donc les choses doivent être revues, Monsieur le Président. À la hausse, évidemment. Excellence, Monsieur le Président de la République, nous vous prions de recevoir distinguer nos salutations et souhaite vous rencontrer le plus tôt possible, s'il vous plaît. Parce que tout simplement, 25 correspondances vous ont été envoyées et jusque-là sans retour. Pas plus tard qu'hier, on vous a envoyé une correspondance. Il a été accusé même réception. Présidence, Excellence, Monsieur le Président de la République, le collectif des impactés de Yeumbeul souhaite vous rencontrer pour que le problème soit réglé définitivement. Merci. Alors, sur la table de conciliation, qu'est-ce qu'on vous a proposé comme dédommagement? Sur la table de conciliation, il a été proposé que les impactés seront payés à hauteur de 15 000 francs par mètre carré. Vous savez que Yeumbeul est une localité tricentenaire, comme je l'ai dit tout à l'heure, qui a son titre foncier, au même titre que toutes les localités religieuses. Touba a son titre foncier. Yeumbeul également a son titre foncier. Si on avait à dédommager les impactés, ça ne doit pas se faire aussi simplement. Et ce combat, nous allons le mener à côté de nos papas, de nos mamans, du chef de village qui n'a cessé de nous accompagner, mais également du fils du Khalif, Cheikh Serigne Cheikh Gallo Laye. Je vous rappelle également que depuis 2016, il n'y a pas une seule rencontre qu'on a faite. On est allé voir le gouverneur de Dakar à une reprise. On est allé voir les sous-préfets. On est allé voir les préfets. On est allé voir... La seule personne qui nous reste présentement, c'est le président de la République. On n'a plus d'interlocuteur à part lui. Parce que vraiment, on est fatigué. Ce que le gouverneur nous avait dit autant, si je ne me trompe pas, c'était en 2019 ou 2018. On n'a rien vu. Les assurances que l'Agiroute avait données sont tombées dans de l'eau. Ne parlons même pas, si on a parlé au gouverneur, parlons même pas du sous-préfet et également du préfet. Parce que hiérarchiquement, le gouverneur est leur chef. Et même le préfet de Pikine. Oui. Alors vous avez demandé tout à l'heure que tantôt on donne des décrets à des tiers, alors dans le temps, alors que vous êtes alors les plus méritants à ce. Yeumbeul est une localité, si je peux m'exprimer ainsi, très tolérante. Yeumbeul a toujours donné ses terres et continue toujours à donner ses terres. Regardez ce qui se passe à Gadaye. Toujours des non-habitants de notre localité viennent bénéficier des terres de Yeumbeul. Je ne pense pas que ces gens-là puissent être plus méritants que nous qui sommes là. Nous les impactés, qui avons vu naître la cité, qui avons grandi ici également et qui souhaitent demain mourir et enterrer dans ces cimetières comme je l'ai dit tout à l'heure. Ces impactés-là, la première chose qu'ils réclament, c'est qu'ils soient relogés ici, tout près. Pourquoi pas avoir un Yeumbeul 2?
Pourquoi pas avoir une seconde grande mosquée Layène ici dans la cité Gadaye? C'est tout simplement ce que nous souhaitons pour les Guirassy. Les impactés sont de combien? Hein? Les impactés sont au nombre de combien? Les impactés, seulement pour Yeumbeul, sont au nombre de 190. Mais pour tout le tronçon, ils sont au nombre de plus de 300 impactés. Par rapport à l'étroitesse des rues, ce qui constitue... Au-delà même de l'élargissement de la route des Niayes, Yeumbeul réclame même des routes secondaires. Parce que nous devons... Et de l'assainissement également. Il y en a eu une qui a été réalisée juste à côté de la mairie de Yeumbeul Sud. Malheureusement, ça n'a pas été assaini. Toujours, vous trouvez là-bas des eaux stagnantes et des inondations. Sur le boulevard, oui, juste à côté de la mairie. Nous voulons également une ouverture sur Gadaye. Nous voulons également une ouverture sur l'autoroute à péage. Parce que pour sortir de Dakar, il est impératif de passer par Poste-Thiaroye, mais il est impératif également de passer par Keur Massar. Alors que s'il y avait un accès très simple et très facile à la hauteur de Gadaye, et il y a juste un blocus qui ne fait même pas 500 mètres et qui peut être réglé d'une seconde à une autre. Merci. Merci beaucoup. Le micro.